xayral anaami yow ngën gi min def sallallahu taala alayhi wa sallama fii ka ci yow la jëm xilaami samay xalima samay xasida ci yow la jëm bilaa malaami te duma la yedd mukk yow rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama balli fi nekk kay biridaa yi looy gërëm rek kay nga fiy fekk yaazal jamila woo naa la yow borom taar gi yow rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama yaazal fadila woo naa la yow borom ngëneel yi ndaxte anta yow dong alwasila yaay yoon bi may jaar lisil xadaa yi ñeel borom atte ga di sunu borom subhanahu wa taala moo tax fii ka nekk na ci yow rasulillahi sallallahu taala wa sallama sukuuni samay dal ilal matini jëm ci yàlla mi aji dëgër ji bilaa futuuni ci dulul benn fitna walan xidaa i du càgganee jeex ga